asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar bu baax di am mbégte ak kontaante bu baax a baax tey daje bi ñu jaja tey wax dëgg yàlla di rafetlu kàddu yi fi jóg yëpp di nuyu nag président 100% bi Moussa Guissé di nuyu mbëri fi nekk yëpp maa ngi wax au nom de association les jeunes promoteurs di si nuyu suma frère Bamba Milano bu baax a baax ñun nag dañuy ñaan justice la ñuy ñaan ndax tey ji dañoo am ay xale yoo xam ne ñaari xale yoo xam ne làmb dafa am si ñoom yaakaar te ñëpp xam na ni ren bu nu waxee axlu làmb yëmbal tey ji bu ñuy wax maire lutteur wala maire ñoo xam ne ñoo jël tey ji ren ñoom la yëmbal mais gis ñu benn violence bu am si ñoom kon tey ji xale yi lii bu amee erreur la te erreur nag mënut a ñàkk te ñun waa famille làmb surtout promoteurs yi ñu dañoo am yaakaar si xale yi muy ñaari xale yi ndax ay espoir lan lamb yaakaar na leen seeni waajur yaakaar na leen kon ba dañuy ñaan état ak justice ñu jéggal suñu rakk yi suñu doom yi te xam ni erreur la woon erreur mënut a ñàkk pendant des années ñoo ngi bëri mais kenn musul leen dégg si ay problème kenn musul dégg ñu ne Ada Fass li wala Talfa li ak ñu leen jiite kon ba nag erreur bu ñëwee dañuy reconnaître nangu ni erreur am na ñun ñoo coon dañuy ñaan état ak justice ñu dimbali suñuy doom ak suñuy rakk te xam ni dañ leen a yaakaar boobu ba léegi yàgg na pendant 3 ans ñu wax ñu dugal kii bi ñoom appel kon boog appel bi am nañ yaakaar ni si kàttan suñu borom booy deen jénn te nag yaakaar nañ ko si yéen di wax autorité yëmbal yi nañu gesu jeunesse su yëmbal te yaakaar naa lii bu amee ñoom ñëpp waroon nañoo jénn xar seen tànku tubéy jàppale doomu dëkk bi tey jii bu ñu soxlaa politique xale yi ñooy jénn ñëw accompagner leen kon boog lii su amee ñoom danoo war a jénn accompagner xale yi te xam ne lii du seen jukko ñii naan xale yi ay bandi lan danoo xamul ndax nit boo ko fréquenté doo ko xam mais yaakaar naa yëmbal fii amul bandi nekku fi kon boog nañu bàyyi xel ni yëmbal fii ay noobu la fi dëkk ay bañkat justice pour ñu xamee ko yëmbal amul violence amul dara erreur nag moo am mais dañuy ñaan ñu ngi leen di ñaan ñu ñoo tooñ dañuy ñaan ngeen dimbali ñu baal ñu te xam ni le 16 suñu rakk yi ñu ñoo ñibbi seen kër reeree seen kër ñun daal fi ñu toll nii suñuy kaddu loolu dong la ñaan ñun ñoo tooñ dañuy ñaan di jégalu bu baax a baax ndax seeni famille fi ñu toll nii lekkatuñu naanatuñu ñu leen encadré lekkatuñu naanatuñu kon boog dañuy ñaan rek ngeen def jàmm ak salaam le 16 si kattanu suñu borom yàlla def ni Ada Fass ak Bébé Talfa jibbi seen kër man daal loolu laa amoon si li may wax maa ngi jégalu ñëpp di ziar ñëpp. waaw salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam waaw du rafetlu seen teewaay bu baax a baax parce que boobu dama mujjee billaahi man xam nga man mënuma sax wax war na yàlla man ba mu ñëwee gis lii nag man mënuma sax wax parce que ñaari xale yu ñu téye yàlla def na ne seen premier combat arène man maa ko tëggoon Ada Fass maa ko njëkk a tëgg Bébé Talfa ma njëkk koo tëgg arène buñ bëree arène ginnaaw yàlla man maa tax maa leen njëkk a tëgg ñu nekk ay xale yoo xamante ne ay xale yu baax lan gisuma si ñoom benn problème lépp loo xamante ne nii mës naa koo wax ak ñoom si làmb lépp loo xamante ne nii mës naa koo wax ak ñoom si làmb ba làmb ja jeexee dañoo remplir seen contrat ba mu mat sëkk wóor na yàlla booyee duñ sàcc duñ fen duñ jël alalu jàmbur man bu affaire yi demee nii man sax dafa maa jaaxal man nu affaire yi demee nii tëf nii rek xam nga ñu téye xale yi teg leen lu métti loo xamante ne nii man loolu moo ma jooloo ba ma njëkkee toog ba ma xalaatee loolu dafa ma jooloo bu baax a baax xam nga ñun tamit lépp loo xamante ne nii mën nañ ko din dinañ ko def tamit justice moom kenn du xëccoog moom kenn du ko jaay doole kenn du ko imposer dañ leen di ñaan ngir jëmmi Serigne Touba xale yu ndaw yi ngeen di téye ñoo ngi leen di ñaan bis buñ taxawee appel mardi le 16 décembre ñu bàyyi la ñu ñibbiwaat seen kër parce que man ba ma toogee sama xol dafa fees parce que dañoo nekk ay xale yoo xamante ne nii seen famille dañoo yaakaar si ñoom parce que lépp kenn mënu koo wax ñun du ñu wax mais lu ñuy bëgg si suñ biir xol lañ koy jàpp
mais xale yi wax dëgg fa yàlla man mim dañ ma manqué lool wax dëgg fa yàlla parce que ay avenir lan te ay xale lan te mbir mi nu mu demee amul képp ku mu neex ku toog fii mais ñun dañuy maslaa la ñaan justice bi nga xamante ne moo leen téye ngeen jéggal leen ñu delluwaat seen i njaboot yaay Ada Fass a ngi nii lépp ñu téye doom ji ba léegi nekkul si jàmm lekkul naanul dafa métti trop dëgg la ak Talfa nga xamante ne nii lépp bañ ko téye ba léegi magal mi Abdou Fall talatuñ dara ndax moom ndax ñoom waaw ñuy ñaanaat justice ñu bàyyi xale yi parce que xale yi wax dëgg fa yàlla man depuis may liggéey ak ñoom booba léegi di leen tëgg musuñu maa indil problème musuñu maa wax luñ deful yer laa ji su ñoom ak teggit boo tax ku ci pare dama lay joxaat avance tëgg la buñ amoon neneen nun mel kon du ma jëflante ak ñoom kon ñuy wax ñuy lancer message autorités yi nekk fii biir Yëmbal Dakar waaw partout dans le monde ñu fi nekk di def social nañu ñëw dimbali xale yi ñu fexee am ay avocats yu baax pour ñu mën a défendre suñuy rakk suñuy xale ak suñuy doom ñu siy waat président Malick Ngom sànq ba ma toogee fii woo na ma téléphone waxtaan nañ si dana si jàpp bu baax ñuy waat ñëpp waaw di jégaluwaat nag si kàddu yu baax a baax dinañ wax ni lii nii mooy doole ñun ñëpp dañoo ànd doon benn doon say fii koo fi laal kii da nga laal kasa des parce que lii moo am njëriñ te li ñu def nii génn bu ñu génn nii defe naa moo ëpp solo sax ay milliards parce que tey jii bu ñu wootee ñun man tey damaa waroon def signature damay tëgg le 13 décembre damaa waroon def signature mais boo ma déggee point de presse dama ko annulé mbëri ku ne di ma woo man leen sama ñaari xale yii nii sama ñaari rakk yii nii Ada Fass ak Bébé Talfa ñoo ma ñor ay face à face ñoruma lépp laa annulé war na Serigne Touba Mbacké te fay naa police fay naa support def naa sama xaalis bu bëri mais lépp dama koo annulé defar samay biluson lépp dama koo annulé parce que ñaari xale yi man ñoo ma gënal ay signature ak ay làmb waaw di ñaanaat ñëpp ñu tàllal seen loxo ñu ñaanal leen incha allah maar ñu jéggal leen si kàttan suñu borom. asalaamaaleykum maa ngi nuyu di ziar di nuyu ñëpp képp ku fi teew mënewuma nag ay wax man maa yaay Ada Fass Junior damay dolli di ñaan rek justice pour mu dimbali ma bàyyil ma sama doom ji ndax yaakaaruma kenn ku dul moom moo nekk sama yaakaar ndax ba mu bëree 3e combat damaa toog man kese wéet ma ne léegi sama àddina neex sama doom ji yàlla nga koy defal jàmm ndax mooy sama taaw bu góor te mi ngi nii ñu téyal ma ko ma sonn lool fu ma xam daw naa fa kon biñu demaatee ba appel bi nii yàlla def si jàmm damay ñaan rek lillaay war a suuli rek ñu bàyyil ñu suñu doom yi ñu ñibbisi ndax waa këram Talfa sonn nañ man tamit sonn naa yaakaaruma ku dul sama taaw bu góor bi moo ma waroon dugal si kër kon buñ ko téyee fee ñetti at dañ may sonal te dañ koy sonal may ñaan rek yàlla rek tax ku ci mën a jàpp na ci jàpp gis naa waa Yëmbal yëpp niñ ci taxawee autorité yëpp niñ ci taxawee mais maa ngi ñaanaat dolli di ñaanaat ngir yàlla ak yonent bi sama doom ji rek bu ñu dimbalee rek suñu doom yi ñibbi si sonn naa daw naa ba dee mënewuma sax wax waaye waa Yëmbal gi yëpp sant naa leen si taxawaay bi sant naa ñëpp di sant sama rakk nag Mor Diallo bu baax a baax gis naa taxawaay bi ak ni nga ma taxawoo waaye yàlla baax na kontaan naa bu baax ci ñëpp nag dama mënewul wax salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam maa ngi ko ñaan maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di nuyu presse bi fi teew di nuyu waa Yëmbal yëpp di leen di jaajëfal di nuyu champion yi fi teew aussi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen di jaajëfal di leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan rek comme di ñaanaat rek comme ni ñu koy waxee saa su nekk xale ay xale lañ nekk ay ndaw yoo xamante ne dañoo nekkoon ay avenir ndog dal leen ci diggante bi ñuy ñaan di jéggaluwaat encore une fois di jéggaluwaat ñëpp di ñaan am nañ confiance ci suñu justice réew mais nañ leen jéggal te xam ne ay ndaw lañ dañoo bokk ci réew mi ay xale lañ yoo xamante ne nii 2004 lañ judd 2005 lañ judd nekk ay yaakaaru famille seen waajur yi amuñu doole ñu dugg ci làmb ngir góorgóorlu war a teral seen waajur kon ñooñu defe naa ne bu ñu defee erreur benn yoon war nañ leen a mën a jéggal kon ñu ngi ñaan di woo képp koo xamante ne autorité nga nekk Yëmbal ñu ngi lay ñaan nga ñëw dooleel ñu bu baax a baax parce que xale yi ay xale lañ ay yaakaaru famille lañ seen famille amuñu doole ku ci mel ni Bébé Talfa yaayam dafa feebar papaam feebar ku ci mel ni Ada Fass ku gis yaayam xam ne yaayam amul doole kon ñu ngi naan ñëpp ñu ñëw jàppale leen di jaajëfal mbër yu fi toog aussi di woowaat encore waa Ahlou Lamb parce que man boobu ba léegi ñun gisuñu waa Ahlou Lamb
man looloo ma jaaxal xale yi licence lañ dagg comme mbër yu mag yi ku ci mel ni ñoom Gris Bordeaux ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi leen di woo parce que xale yi licence lañ dagg comme licence yi nga xam te moom la mbër yu mag yi dagg kon c'est normal ñu nekk si ay jafe-jafe waa axlu làmb génn ñëw doole leen parce que tey bu doon mbër mu mag la ñoom ñëppay génn kon nañu dimbale ngir yàlla ci xale yi ay yaakaaru famille lañ ay avenir famille lañ wax dëgg fa yàlla di woowaat encore une fois autorité yëmbal yi ne leen nañ ñëw jàppale xale yi parce que seen waajur yi amuñu doole nañ ñëw jàppale xale yi seen waajur yi amuñu doole di jaajëfal mbër yi nga xamante ne boobu ba léegi yéen aussi ñoo ngi ci boobu ba léegi di ci góorgóorlu di jaajëfal aussi presse bi nga xamante ne ñoo fi teew di jaajëfal Bamba Milano bu ko neexoon moom aussi mu ne promoteur kese la du moom kese tëgg xale yi ah ku ci mel ni Amadio Côte Sumoon ñoom aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mais ñu ngi woowaat encore une fois di woowaat jeunesse bi ñoom ñëpp nañ dem ci yar ak teggin le 16 décembre incha allah fële ca tribunal Dakar di ñaan sama naataango yi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw nii muy presse bi yéen aussi ñu ngi leen di jaajëfal mais ñu ngi leen di ñaan benn affaire ngeen dimbale ñu ci rek tey rek boo leen génnee boo leen amee ñoo leen di jël ngeen dimbale ñu ci yenn xale yi nga xamante ne dañuy wax loo xamante ne nii ñoom xamuñu ci dara dañuy wax pour wax rek pour bëgg a génn bàyyi leen xel loolu ci bu baax a baax parce que xale yi mën nañ ne tey lu leen gën a tardeel rek communication bu njëkk ba ñoo gën a tardeel xale yi loolu aussi ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax di leen di jaajëfal